الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته غر الميامين ورضي الله عن شيخنا وسيدنا عبد الله وخادم الرسول bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara mais di leen balu xaq te di leen baal di ñaan sama borom boole ñu jéggal suñu bàkkaar yépp ci barkeb alquran karim yaa rabbi su ko defee nag xam naa tey jii incha allahu li ñuy waxtaanee muy kenn ci nitu yàlla yu mag yi waaye kenn ci njaboot Sëriñ Tuubaa yi waaye kenn ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi di murid sadiq yi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi di ko liggéeyal muy ku nu xam di Cheikh Mouhamadul Fadil Cheikh Mouhamadul Fadil nag li arab yi di wax ganiyun an taarif xamle ko mënoon naa sax ñàkk waaye comme baax la ci bu ñuy waxtaanee nit yàlla rawatina ku mel ni Cheikh Mouhamadul Fadil ñu am loo xam ne dañ koy baaxoo rek muy xamle fi mu bokk nga xam ne bu ñu waxtaanee ci moom ñoo xam ne kii nii rek la war a mën a mel bala loolu nag li ko jiitu mooy weer wi nga xam ne mooy chehrullahi rajab al fard muy weeru màgg wi nga xam ne moom lañ tuddee rajabul fard nga xam ne weer wu màgg la ci fukki weer yi ak ñaar inna iddata shuhuri inda allahi ithna ashara shahran fi kitabillahi yawma xalaqa as-samawati wal ard minha arbaatun suñu borom lim na ci soratu tawba ci weer yi ba wax ne limu weer yi fukki weer yi ak ñaar shahru rajab bokk ci weer yi nga xam ne ñu lañ tuddee ashurul xurum muy ñeenti weer rajab nag alfard mooy moom da caa beddeeku muy weer wu mag woo xam ne li ñu wane mag bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sun borom li gën a màgg ci li mu ko jox muy lislaam ji li ci gën a màgg muy julli ci weer wii la ko suñu borom joxe woon xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam suñu borom jox na ko ponki lislaam yi yëpp ci ak yónnee nga xam ne dafay am ndaw lu muy yónni mu ñëw ne ko sa borom nee na nga def nangam ak nangam wax ko nit ñi ñu di ko def muy mboolem koor yeeg aj màkkaat zakkaat ak yooyu yëpp ba ci baati seere yi lu ci ne suñu borom dafa yebal Seydina Jibrilu mu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mu wax ko nit ñi waaye as-salaat mi nga xam ne mooy a'zamul ibadat suñu borom da bi mu ko bëggee jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni doyu ko ci dafa yebal ndaw li mu daan yónni ne ko lii ma ko bëgg a jox bëgguma ko yónnee dama bëgg nga indil ma ko boo xam ko sama bopp Seydina Jibril ñëw daal di jël si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir yóbbu ko ci boromam muy xew-xew boo xam ne bu siiw la ci lislaam ndax bu am cëslaay la ci alquran ak ci sunna subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid alaqsa alladi barakna xawla nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir lu wér la kon ne suñu borom moo rañaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëlee ko Makka yóbbu ko baytul muqaddas jëlee ko fay mu soog a dem ci asamaan bi mu fa demee fekk fi yonent yi yëpp jiite leen waaye Seydina Jibrilu ni ko yóbbu dem na ba am foo xam ne fa la mën a yem ci darajaam mu yem fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ndigalul boromam mu dem ak ci wettulu boromam ba ni ko alquran waxee qaaba qawsayni aw adnaa dem ba diggante mag boromam
def diggante boo xam ne daal yàlla rek moo ko xam ak yonent bi saa salaam ni ko fekkee woon ndax aw addinaa ji moom distance bu ni muy toll loolu kenn du ko mën a nattale mu jox ko fa julli muy kon li gën a màgg ci l'islam nga xam ne man aqaamaha faqad aqaama diin wa man tarakaha faqad hadama diin wala faqad taraka diin ku ko taxawal gu l'islam ku ko màbb nga l'islam ñu gis mboolem ñi nga xam ne ñoo fi Musa ñëw di jëmbal di l'islam xiir gi ñuy xiir ci julli googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw daal di koy joxe loolu it Sëriñ Tuubaa am na ci ay leeral yu bari ci ay xasida yu fasante ko yoo xam ne bu ci nekk tudd na ca rañaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te kon loolu bokk na ci li nga xam ne moo màggal weer bi lool ndax chehru ramadan ku ne xam na ne màgg na bokk na ci li ko tax a màgg mooy alquran bi ci wàcc waaye weer wi ku ne xam ne màgg na bokk na ci li ko tax a màgg mooy julli gi nga xam ne ci la ko suñu borom joxee sëriñ bi ci la ko joxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam kii nga xam ne moom la ñuy màggale moom la ñuy waxtaanee tey nag muy Cheikh Abdou Fadilou bokk ci ngëneeli yàlla yi nga xam ne suñu borom da koo may sëriñ bi mi ngi ko may ci weer wi waaye ci bis bi nga xam ne muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab nga xam ne moom lañ tuddee këzu rajabin këzu rajab aw tënk la rek këzu mooy kaaf ñaar fukk la zayin di juróom-ñaar muy kon 27 ci chehru rajab ci la Cheikh Abdou Fadilou Gane moo tax moom ci boppam sax daan wax ne sama turandoo muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne lay mën a cëpp lay mooy ko ku ñu yëkkatee ci kaw cëpp mooy ku ñëw mooy ku wàcc moo tax benn wax ca tax ma dégg ko mu ne xam naa ne buñ fa fekkantewul daje nañ ci yoon wi Cheikh Abdou Fadilou mii nag mi ngi gane àdduna ci weer wi diggante ñaari waajur yu mag yu tedd yoo xam ne seen cosaan benn la seen càllale benn la muy nit ñu baax ñu tedd ay boroomi xam-xam ay aalim ay sunni yi am càllale ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy diggante Mbàkke ak Bousso ak Mbusoobe mi ngi gën a àdduna ci 1888 ci dëkk bu noo wax Daaru Salaam mi nga xam ne waajuram Cheikh Ahmadou Bamba moo ko sanc te moom la njëkk sanc ko 1885 wala 86 ca Daaru Salaam googi fa la gane àdduna ci at moomu di 1888 ci weer wi di fe chehru rajab tombeeg ñaar fukki fan ak juróom ñaar loolu mi ngi fekk sëriñ bi Touba fekk na sëriñ bi doon seet buqaat mubarak muy madinatu al Touba al mahrus bi nga xam ne suñu borom moo ko tegtal mu doon ko seet ba gis ko ba nekk ci liggéeyub sanc ko jamono yooyu mu fa nekkee ci la Cheikh Abdou Fadilou gane àdduna booba njabootu sëriñ bi ñu ngi Daaru Salaam sëriñ bi xam ngeen ne ku fonkoon sunna la mboolem loo xam ne sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ ci mën a roy lépp daana ko roy bokk na ci sunna muy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab woor loolu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def saxaaba yi daanañ ko def sëriñ bi daana ko def bis bii ñu nekk di ñaar fukki fan ak juróom-benn ci ngoon ci la jox kenn ci mag ñi am hadiya jum ko jox ne ko mu yóbbul ko Daaru Salaam ca kër ga ca njaboot ga ngir ñu mën a waajal kooruk suba gi muy ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar taalibe boobu ba mu demee foofu fanaan fa ci guddi googu di guddi ñaar fukki fan ak juróom-ñaar muy guddi gii ñu jëm ci la soxna Awa Bousso am gan muy Cheikh Abdou Fadilou mu fanaan bët set mu jóge Daaru Salaam ñëw Touba moo wax sëriñ bi ne ko soxna Awa Bousso am na gan fekk sëriñ bi wax nañu ne jamono jooju mi ngi taalif xasida bu ñuy wax Mafatihul Bichri
mufatihul bishri wal amni wal janna fi salati wa taslimi ala muqimi sunna noonu la xasida gi tudd bi mu ñëwee di ko wax rek tomb na ci sëriñ bi di wax yaa fadilan waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam day waxante naan ko yaa fadilan faddalahu alxalaaq yaa man bihi faaraqani imlaaq yaa fadilan wax jooju nag dafa xam nga waxi sëriñ bi dara da ci dul dem ci neen lépp lu mu wax rek baati na ngi ci biir xikma ji yaatu na ngi ci biir ay ishaaraat na ngi ci biir bi mu naan ni da ngay gis wax ji yonent bi la koy waxal waaye da ngay gis ni mu méngoog dundug Cheikh Ahmadou Fadal ak ñëwoom mu ne yaa fadilan faddalahu alxalaaq yaa man bihi faaraqani imlaaq waaye jëhtuka al yawma wali razaq kaana bima tanmu bihi arzaq ci biir wax jooju ci la koy waxee jaa ar-rida wal fawzu wal i'taaqu bika kama i'tarat bika al i'taaq bika ihtawaynaa maa lahu naftaq salla alayka akramul xalq wax jooju méngoo na ak Cheikh Ahmadou Fadal lool ci kanam méngoo gi mu méngoog moom ak li sëriñ bi wax ci dikkub Cheikh Ahmadou Fadal dina mel ni dina am delluwaay ci wax ji ni mu dugganteeg ak Cheikh Ahmadou Fadal sëriñ bi daal di koy jox tur woowu di Mouhamadul Fadilu wax nañu ne tur woowu sax sëriñ bi nee na da ci doon déglu boromam rek waaye dafa jékki-jékki nee na ñu bindal ko ko jaww ji mu gis Mouhamadul Fadilu daal di koy jox tur woowu wax nañu tam ne Cheikh Ahmadou Fadal ci ay jagle yi boppam wax nañu ne bi mu ñëwee wax naa la ne ci guddik ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci rajab ci la ñëw bëccëgu ñaar fukki fan ak juróom-ñaar di Kazu Rajab da nga ko war a woor ci sunna la bokk bis booba Cheikh Ahmadou Fadal da ko woor ndax bis boobu mu gënee àdduna ba jant bi so amul lenn luñ ko fi jox loo xam ne nangu na koo jël ba ngoon ba ñi wooroon di dog waxtu woowa ci la soga luñ ko jox mu daal di koy jël kon indi na ay jagley bopp wax nañu ne sëriñ bi buñ ko mosaa wax bindal ko téere yi ñuy bindal gone doon wax ne kii de sun borom daf maa xamal ne da koo jagoo sañu ma ci moom dara moo tax Cheikh Ahmadou Fadal mosuñu ko takkal dara wala ñu jéem ci moom dara mosuñu koo faj ci dara mosuñu koo takkal dara mosuñu ko sang dara mosuñu koo defal dara ci xeetu li ñuy aaree nit wala nangam ndax sëñ bi daa wax ne suñu borom da koo féetule boppam muy ku bari ay may rek ndax lu gën a jafe te bariwul ci li muy am ci àdduna mooy nit ku ñëw rek daal di xàmme ràññi te Cheikh Ahmadou Fadal am na yuy wane ne dafa ñëw rek bi mu ñëwee àdduna rek dafa ñëw indiwaale ay yëfam ndax wax nañ ne Serigne Fallou wax na ne bis bi nga xamee ne ci la gane àdduna ci guddi ba bët setee ñu koy tudd bis boobu bis boobu bi mu gane àdduna ba bët set bis boobu fàttale ko na ko ndax fàttale ko na bi mu nekkee ci néeg bi ndax boobu néegu per moo am ay sàkket lay doon sàkket lu xat moom la ñuy wax per bu yor jotee jant bi li mu yor jant bi day tàmpe dugg ci biir néeg bi waaye bis boobu te sama Fadal nee na fàttaliku bu wér te loolu mi ngi koy imaginer mu mel ni teel la ci moom bis boobu ci la taalibe baayam boobu bu mag boobu muridu sadiq Cheikh Ibrahima Fall ñëwoon ci moom naan ko Mbàkke bul ma fàtte jooju Cheikh Ahmadou Fadal jàpp na ko xam na ko ba bi mu ñëwee ak bi mu dundee ba doon Sëñ Tuubaa di liggéeyal Sëñ Tuubaa jumaa ju réy ji nga xam ne suñu borom may na ko te mu dénkaane woon ko ci ginnaawam na nan ko defal bi ko Cheikh Ahmadou Fadal yàlla defal Cheikh Ahmadou Fadal tawféex jumaa jooju yeggee ci ay loxom bi mu ko liggéeyee ba mu noppi soorool ba ci gën a mag bi mu koy tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall dañoo wax ne Cheikh Ahmadou Fadal daa waxoon ne ku xam nu mu koy tuddee ma jox la junne ci jamono jooju mag ñi ku ne di wax loo xalaat ba ñoom ñëpp wax ba dajal kenn waxul maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Fallou daal di ne te kama ne woon bu ma fàtte moom laa koy tuddee daal di ne kon dafa wax ne kon de junne ci poos
waaw kon day delloowaat junne bi ndax kenn trouvé wul laaj bi mu ne kama ne woon du ma fàtte bul ma fàtte muy Cheikh Ibrahima Fall mu tuddee soro boobu Lamp Fall loolu mooy sababu tuddee gi mu ko tuddee Lamp Fall waaye nag ci ñim gën a àdduna dama ciy delluwaat muy waajuram bu góor moom kenn du ko li ma waxoon ci Cheikh Fadlu le rek ku ñu xam la alam la moom Cheikh moom sëriñ bi di Abdullahi Xaadimu Rasul di borom daraja ju mag jooju nga xam ne suñu borom da koo beral kenn mosul xam ku ràng woo garaat bu toll noonu mu gane àdduna ci jëmm ju toll noonu gane àdduna ci waajuram bu baaxoo di soxna Awa Buso soxna Awa Buso bokk ak sëriñ bi lépp ndax soxna Awa Buso ki ko jur di sëñ Buso be mook soxna Jaara Buso ñoo bokk ñaari waajur moom loola tax waykat bi naan sëñ Fallu ndeye may baayam may nijaayam ndax sëñ Tuubaa nijaayam la ndax soxna Awa Buso doomi nijaayu sëñ Tuubaa la ak xan baayam ak waajuru sëñ Tuubaa ñoo bokk ñaari waajur kon doomu nijaayam la bu baax a baax soxna Awa Buso sëñ Tuubaa doomu bàjjenam la ndax soxna Jaaraay bàjjenam Cheikh Fadlu gane ci diggante ñaar ñooñu kon ndeye may baayam may nijaayam li ma wax ne ci askan bi mbokk yëpp ñoo bokk càllale sëñ Tuubaa soxna maam Jaara ko jóg maam Jaara Buso la sant soxna Awa Buso moom sëñ Buso bi ñoo jóg dañoo am càllale ba ci sayyidatuna Fatima bintu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam loolu boo demee ci Irwa Nadim Cheikh Mahamadou Lamine Diop bi muy wax ci sëñ Tuubaa ba ne sëñ bi dafa am càllale ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne loolu même bu ñu ko mënoon woon a lim di ko lim silsila bi di ko topp ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ash-shahadatu bil haali abdu melo ak jikko yi ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi da ko donn xarfan bi xarfin nit moom ma def na ko dugal ci benn famille sax waaye ñi xam deret xam askan bu ca màggee ak luñ ca dugg tey ñooña mag ñi loolu xamoon nañ ko buñ la dugalee ci aw askan loo ci yàgg di nga dem boo jëfee wala nga wax wala xew-xew jot taxawaay biñ ciy taxaw dinañ ci xamee ndax yow ci askan yi nga bokk wala bokkoo ci te sëriñ bi xam-xam biñ wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne yemul ci kenn loolu moom suñu borom xaasal na ko waaye sëñ bi doon na ci doon lu rëy ndax sëñ Tuubaa da tagg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay tagg yu bare bari ba wax ne maqaamaatu xayril xalqi an gayri rabbihi mughayabatun faltaqrana suratu najmi daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko bëggee xam na nga jàng suratu najmi nag boo ko jàngee di nga xam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa awha ila abdihi ma awha loole kon wane na ne xam-xamam yàlla rek moo ko xam ndax am na xam-xam ju mu ko déy yoo xam ne ni mel ni mi def xamu ko ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la yem ak borom waaye Sëñ Tuubaa doon na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam-xam bu rëy doon na ci moom ak njàmbaar gu rëy goo xam ne li imam Busayri taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yonent bi boo ko fekkee ci digg ëttam ta jullit yi wër ko muy ubbee ak boo ko fekkee ci ëttub xare ba fett yi wër ko ak jaasi yi muy xare kanamam du soppeeku moom kanamam du soppeeku mukk ngir njàqare wala tiit wala dara déedéet maa ngi koy wax ci sunu waxtaan bii weesu keroog Uhud ghazwatu Uhudin ba lu bare ci jàmbaari saxaaba yi sax laa wax ne wala ñu wane ginnaaw di daw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog la doon wax naan ana nabiyyun la kadib ana ibnu Abdul Muttalib kon kooku njàmbaar ci moom la yem sëriñ bi doon na ci moom doon na ci moom tab goo xam ne kenn xamul fu mu yem nga xam ne Sëriñ Tuubaa ni mu ko waxee ni mu taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ahmaduna rahmatuna hamiduna ni'matuna mahmuduna farhatuna wal juudu musri diyami tabe gu rëy la ko da nga xam ne tabam gi gàcceel na aw niir wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qatt lañ yura wala yura fi shay'in tagg na ko kon ci jikko yoo xam ne nii moo gën a mat mbindeef yàlla yépp moo ci gën a mat jikko moo ci gën a mat bind ni mu ci gën a matee bind noonu la ci gën a matee ay jikko sallallahu alayhi wa sallam
ndax sayyidatuna Aïchatun am na ci ay woy yu mu ko doon woy yoo xam ne bokk na ci woy ya mu ne ko ka annaka xuliqa kama tashaw loolu moo wax ne yonent bi saa salaam Sëriñ Tuubaa da ko taggee tagg woowu wax ko ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mislu qattu lan yura walan yura fi chiyami taggee ko ci jikko yu rëy nga xam ne ni bind bi matee ci zahir nga xam ne moo dàq mbindeef moo mos a dégg ci adduna ci ab taar rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam semmal na ko ci ab taar te loolu boo damay wax ne xam naa ne taaru yonent bi kenn mënu ko ndax ñi ñuy tuddee ne ay sëti yonent bi lañ muy sunu waa kër Cheikh na Cheikh Saad bi yii wallahi ku gis seen taar yi te mu leer ne du dara ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon di nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam taar bi ñu waxoon ci moom rëy na lool waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu dama ci am ab sëriñ bi ñuy wax Cheikh na Cheikh Dramé wuldu Walid wuldu ab xaana wuldu Cheikh na Cheikh Saad muy jëmm joo xam ne wala kuñ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy maamam boo toogee ak moom nga jàng ci siira ci sifatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nga xam ne yonent bi mooy maamam yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko wér kon ash-shahadatu bil haali abdulu yi wane ne ñoom dañoo am càllale ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Fadlu gane ci diggante ñaari waajur yooyu waaye loolu rek doyut faw ñu jaarale ko fi ñu jaarale doomi soxna sëriñ bi moo ko dalal ci loxol boppam moo ko dalal jàng ci loxol boppam wax nañ ne sëriñ bi mu koy dalal jàng moom ak magam ju baax ja Cheikh Moustapha al Karim ak sëñ Omar Mbacké Gelongal mi nga xam ne rakk la ci sëriñ bi da leen wax ne damaa bëggoon a ñëw damaa bëggoon ngeen dal jàng ñoom ñett ngeen dalandoo jàng ñoom ñett ñu xoolante sëñ bi ne mbaa amu leen ci gennu jaaxle daan ne ndigal li leen laa leen di jox bu ngeen ko nangoo xam gi moom maa leen ko warlaw gaa wax xam gi te du ànd ak fàtte maa leen ko warlaw gaa wax xam gi te du ànd ak fàtte maa leen ko warlaw ñu ne nangu nan sëriñ bi woo leen dalal leen boppam ci loxol boppam moo tax wax ne sëñ Fallou daan wax ne ki ma dalal jàng kum dalalul jàng ki ma dalal jàng ak ki ma jox ak ki ma joxe am njàng ku mu dalalul jàng joxewul am njàng xam naa ci alxuraan loo xamut bi mu ko dalalee jàng sëriñ bi ci loxol boppam jàngal na ko ba suuratu Yaasin moom ak Cheikh Moustapha ak seen mbokk moomu di seen Omar Mbacké Gelongal mu yëkkati leen teg leen ci loxol mbokkam bu baax moom di borom Daaru Muxti nga xam ne 1888 juróom-ñaari at yi sëriñ bi am ci Touba yëpp mook Cheikh Abdou Fadlu ñoo fa bokk nekk bi sëriñ bi di dem ci liggéeyu géej gi booba sëñ Fallou ci zahir magum jëm la nettali na ci yu bare bare ci diggante maam Abdoulou mi nga xam ne doon na dox ci diggante sëriñ bi ak nasaraan yi nga xam ne lu bare ci ay yëf dox na ko ci bis bu mu ñëwee ci kër sëriñ bi na mu fa ñëwee convocation yëpp doon ñëw Cheikh Fadlu dégg nañ mu nettali bu ci rekase sëriñ bi liggéey boobu ñoree ba muy tàggatoo ngir dem di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom loolu ko taxoon di dem dafa jël ñaari doomam yu baax yooyu di Cheikh Abdou Fadlu ak Cheikh Moustapha al Karim ñaanal leen ba noppi dénk leen seen baay Cerno nga xam ne mbokkum Sëriñ Tuubaa la moo xam ne suñ borom moo ko faggul sëriñ bi boole ko moom ab liggéeyam muy borom Daaru Muxti mu taxawu leen ginnaaw sëriñ bi demee ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawu leen ci njàng waaye bi sëriñ bi daataa ñibbisi fekk nañu mokkal alquran ñoom ñaar ñëpp ba bind kaamil teel a mokkal alquran loolu moom askanu Mbàkke loolu sëriñ bi dafa wax ne ñaar indiwu ko ci askanu Mbàkke da koy fekk muy teel a mokkal alquran ak fonk kilifa rawatina Mbàkke ak Mbusoo bi Cheikh Fadlu jiitu bi laataa sëriñ bi ñëw fekk na ma mokkal alquran biñ mokkalee alquran ñu yëkkati leen jox leen seen baay sëñ Mor Jaara sëñ Mor Soxna Jaara mi nga xam ne ni ci jamonoom ci ñu raw ci réew mi la bokkoon ci mbooleem fu noonu yi moom rek
doy na jamono bu ñu doon waxtaanee mbiram Sëriñ Tuubaa la kenn xamul rek lu mu doon. Cheikh Ahmadou Fadilou teel a mokkal alquran teel a man bind nag bindal na Sëriñ Tuubaa kaamil yu bare waaye nag Sëriñ Tuubaa li mu indi woon dafa nekkul mbirum yu bari. Sëriñ Tuubaa sun borom da ko defoon mu jëdd ngir mu ñëw yeesal lislaam moo tax amul mbokk dafa doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam li sun borom wax ni yonent bi ne ko maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyyin sëriñ bi amul doom amul mbokk amul boomu bàjjen amul dara ab taalibe rek la am ab taalibe loolu nag sëriñ bi da cee teel a yee ak njabootam Cheikh Ahmadou Fadilou ci boppam moom moo nettali ne bi sëriñ bi ñëwee ñibbisee ci géej gi bañ yóbbu ko gànnaar ba muy dem gànnaar itam dafa yóbbuwaale woon njabootam googu Cheikh Ahmadou Fadilou ak Cheikh Moustapha ñoom ñëpp dañoo demoon foofu takk laxasaay di liggéeyal sëriñ bi ba noppi nag di sakku xam-xam biñ taataa dem foofu mboolem li ñu doon jàng fii ci réew mi doomi soxna yi di ko jàngoon nan ko bi ma waxee ne ginnaaw gi ñi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa ak taalibe rek la am dafa jaayanteeg sëriñ bi li war a jaayanteeg yi itam moom moo ko nekkal boppam nga wax ne sëriñ bi bu ñëwee ba nekk Seyeen Jolof dara ne fekk bis moom ak sëñ Masamba ak Cheikh Moustapha al Karim ak sëñ ma Roqee Bousso sëriñ bi daal dina leen kaay leen ma am lu ma leen wax biñ ñëwee ñoom ñeenti ñooñu sëriñ bi ne sëriñ bi dafa ne man de du ma bàyyi kenn Cheikh Moustapha ak Cheikh Moustapha Fadilou xoolante mu ne du ma magu kenn sëñ ma Samba siggi mu ne du ma nijaay kenn sëñ ma Roqee Bousso siggi mu ne lii fi nekk ak njëg lay jar njëg ji li koy wane nag mooy ak jaayante li fi ñëpp def nga def noonu foofee lañ sukkee ñoom ñett wala ñoom ñeent jaayante ak sëriñ jébbalu joxe seen bopp ni ko taalibe yëpp defee takk laxasaay di bay ay tool di gor yi bu gor jotee di sàkket bu sàkket jotee di wuti am ñax bu wut ko jotee loolu lañ nekkee foofu ca yéen ba biñ sëriñ bi jógee foofu 1912 ndax sëriñ bi buñ demee ci géej gi 1902 la ñu bis juróom-ñaari weer la fi def 1903 ñu jëlee ko fi yóbbu ko gànnaar mu def fa ñeenti at 1903 la dem gànnaar ba 1907 ñu jëlee ko fi yóbbu ko Thiène Jolof mu def fa 1907 ba 1912 di juróomi at ñu soog ko faa jëlee indi ko Njaarim bi mu ñëwee Njaarim nag Cheikh Ahmadou Fadilou nee na ci la defee aw këyit bind aw këyit muy leetar jox ko sëriñ bi bind ci ay abyaat yéen ci bind luy wane luy firndeel ak jaayante ak sëriñ bi dafa wax sëriñ bi sax ne mooy waxam jooju mu wax naan bi'tu bu nu wati bil irada sama njureel jaay naa ko jëndee ko ak taalube jaay naa ko jëndee ko ak pas-pas jaay naa ko jëndee ko ab jubluwaay bii nga xam ne ni irada ji nga xam ne moom mooy al murid daal di fekk moom ci ni mu ko nettal dafa wax ne bi mu ñëwee dafa bind kayit sëriñ bi di ko wax ne que jaayante googee ma jaayante woon ak yow ca yéen moom laa bëggoon bu fekkee nangul ma ko loolee laa bëggoon ma jox la addiya gi ma delloo wàll ko addiya sëriñ bi nangul ko moo tax sëñ Fallou ci ay waxam boppam moom nee na du doom ju bëgg a doon bàyyi ndax ak njuréelam jaayoon na ko du ab taalibe bu bëgg ak seex daal ne moom du dara mi ngi ci biir sëñ Tuubaa rek kilifa gi ko doon jottali sax dafa wax ne sëñ Alaaji Fàllu Mbàkke nee na du dara ab taalibe rek la mu ne ko déedéet da ko wàññiwaat sax ne ko déedéet du ma dara boo tuddee sëñ Tuubaa rek ma dugg ci biir loolu it li ko waral mooy xam gi mu xam sëñ Tuubaa xam ne ab taalibe rek mooy moo ëpp jariñ lu mu mën a doon ndax sëñ Fàllu wax nañ ne moo daan wax ne ak yëpp ak di taalibe bi moo ci gën ak yëpp te ak yi bari na lool waaye nee na ak yëpp ak di taalibe moo ci gën waaye su boobaa nag war ngaa lijjanti lan moo di ak taalibe ab taalibe day wax nañ ne mooy al adabul mardi sëriñ bi boo demee ci xikmat Cheikh Ahmadou Bamba dafa wax ne yoon yi jëm ci yàlla toll nañ da noyyi mbindeef
yoon yi jëm ci yàlla yi nit mën a jaar dem ci boromam toll nañu noy mi def lu bëree bëri waaye nee na bi ci gën a gaaw mooy al adabul mardi yi boobu nag moom la mag ñi ci seenu dégg moom lañ tuddee ak taalube kon nag ak taalube moom mooy lépp ak taalube googu sax sëñ bi boo gisee fi mu jaar ak fi mu yegg ci yonent bi saasam li ko may lépp mooy ak taalube ndax mooy teggin gi mooy warma ji mooy bëgg gi mooy ñàkk namm dara rek lu dul ci ki nga xam ne nii moom nga jublu mooy sa njiit mooy sa gidd mooy sa wasila jëm ci yàlla kon Cheikh Amadou Fadlu noonu la def ci kanam sëriñ bi jëm jaayante ak sëriñ bi noonu nag la gëj a xam moom mooy kan la gëj a xamati moom lenn kenn xamatul genn bëgg ci moom kenn xamatul benn jubluwaay ci moom bu dul bëggu sëriñ bi ak jubluwaayu sëriñ bi di liggéeyal sëñ Tuubaa def ab jàmbur di ko liggéeyal ni ko ñëpp di liggéey ba boo ñëwee ci biir kër sëriñ bi mënoo fee xam ne ñan ñooy njabootu sëriñ bi mënoo ko fee xam ne ba sëriñ bi sanc loo ko dëkk bi ñu jëkk sanc muy Ndindi sëriñ bi nekk ci wetu Tuubaa dand ko tuuti ndax sëriñ bi noonu la defoon wax Cheikh Moustapha mu dem sanc Husnul Maab moom la ñuy wax Tindodi wax sëñ Massamba mu dem sanc Darul Karim wax Cheikh Amadou Fadl mu dem sanc Ndindi muy ay dëkk yoo xam ne soriwul Touba ndax sëñ bi da leen waxoon foo xam ne dañ fay dem di fa jaamu yàlla di fa liggéey te bu mu sori dëkkam ba nga xam ne bu jumaam ji yeggee ñu mën a jógee foofu di julli ci jumaa ji kon jumaa ji yàgg na ko naal waaye ak ñaan la gu mu ñaanoon boromam nag ba mu nekk ci géej gi ba suñu borom may ko moo tax bi mu koy dénkaane bu mu fi daate jógee dafa waxoon ne ñaan na ko suñu borom ba suñu borom may ko ñi fi bàyyi buñ ko taxawalul sax suñu borom dina wàcc ay mbindeef yu ko tabax muy ay malayka ak i jinne moo tax bi sëriñ bi waaye làqoo ci suñu bët ci waaxit ñoom kenn ku ci nekk bakkanam nga ci tegoon rek ngir liggéeyu Sëriñ Tuubaa boobu mag Cheikh Amadou Fadlu nag di ci mandarga mu mag a mag a mag a mag Cheikh Amadou Fadlu jaayanteeg sëriñ bi bayal ko daan sanc ay dëkk daara yu bari Sëriñ Fallu sanc na ko waaye li ko taxoon di sanc ay daara yëpp ñaar rek la muy ak yar di yar ay taalibe di leen defer ni leen nga xam ne Sëriñ Tuubaa noonu daan deferee ak liggéey ngir taxawal yoonu sëriñ bi ndax wàccuwaayu seex yi lañ am ndax ñoom dañoo am ñaari wàccuwaay bu njëkk bi mooy dañuy doomi Sëriñ Tuubaa wàccuwaayu ñaari bi mooy bépp seex loo defal Sëriñ Tuubaa ba sëriñ bi seexal la njabootu Sëriñ Tuubaa boobu di ay doomam yu mag defal nañ ko lool Cheikh Moustapha moo daan wax ne lépp lu ko waay defal ba mu seexal la defal naa ko lu ñu toll nañ dem ca naaru góor yow naaru góor bu ko waaye mos a jox naa ko góob nañ dem ca tool bu ko nit mos a bay bayal naa ko bu ko nañ dem ca sàq mu ko nit mos a bayal naa ko bu ko ëpp nañ dem ca période sàkket maanaam aw sàkket wala ab xëdd bu ko nit mos a rabal naa ko bu ko ëpp nañ dem ci kaamil lu ko nit waaye bindal ci kaamil bindal naa ko lu ko ëpp ba noppi nag di doomu sëriñ moo tax Sëriñ Tuubaa xaasal leen xaas goo xam ne loolu moom dinañ ci ñëw waaye Cheikh Amadou Fadlu noonu la def waaye juróom it fàggu teef ndax soxna Awa Bousso li ma wax ne Sëriñ Tuubaa amul taalibe amul mbokk ci benn fànn ay taalibe rek la am soxna Awa Bousso moomu doomu bàjjen la ci sëriñ bi waaye bi mu ñëwee dafa sànni loolu lépp def ab taalibe di liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéey bi ko murit ji di liggéeyal daana wax ne wax na sëriñ bi ne ko liggéeyal naa la ba am fi cër bu jigéen di am naa ko fi léegi cërub góor laa bëgg Sëriñ Tuubaa nangul ko mu di liggéeyal sëriñ bi di liggéeyal sëriñ bi ba ñu ko noppee gis am na bis mu dajale hadiya moom ak Cheikh Amadou Fadlu moomu ak magub Cheikh Amadou Fadlu bu ñuy wax sëñ Afe Ñang boo xam ne moog sëñ Fallu ñoo bokk waajur wu jigéen waaye bokkuñu waajur boobu ndax kooku sëñ Ahmadou Gumban Ñang mooy waajur soxna Awa Bousso am na suñ njëkkoon jaar waaye sëñ Afe Bousso moomu sëñ Afe Ñang moomu taalibe Sëriñ Tuubaa la woon moog Cheikh Amadou Fadlu ak soxna Awa Bousso dajale na hadiya ju bari ñëw ànd ak Cheikh Amadou Fadlu ak sëñ Afe Ñang moomu ñu ñëw indil ko sëriñ bi biñ joxe addiye jooju ba noppi biñ daata dem sëñ bi den woowaat ñu toog Sëriñ Tuubaa bind aw rëdd wu ko tumbal daal di bind ci biir rëdd wi daal di ne bamintukumul janna waaw daal di ne leen warlu naa leen aljana ëllëg nga xam ne kon ñoom seen liggéey Sëriñ Tuubaa kenn table wu ko ginnaaw bokk gi ginnaaw ñi mu demee ak sëriñ bi yëpp ba am na bis sa njaarim Sëriñ Tuubaa ku yéeme la woon wax nañu ne dafa santaane ab liggéey mag ñi di ko liggéeyal ba yàgg sëriñ bi daal di ne bëreet daal di ñëw ànd ak ñoom ci liggéey ba di liggéey ba jeex mu daal di ñëw toog mag ñëw wër ko daal di ne mu jékki-jékki daal di ne xanaa li ma def jaaxal na leen ne ko waaw Mbàkke li nga def jaaxal na leen Sëriñ Tuubaa neen waaw suñu borom daf maa xamal li ci liggéeyal ma moo tax ma bëggoon
suñu borom defoon jëmm ji ñaar ba jël ji liggéeyal ji ci def nee na foofu Cheikh Amadou Fadlu ci tawfiq ju ko suñu borom defal mu daal di jóg ne bëri ne ko Mbàkke dama bëggoon nga def ma nga rafatale ma jenn ji nee na sëñ Tuubaa ne ko nangul nañ la ko moo tax bi mu demee bay sëñ Tuubaa dafa wax ne daan ngeen ma wax yaay sëñ Tuubaa ma di ko bañ waaye tey jii maay sëñ Tuubaa maay sëñ Tuubaa bu ngeen ma noppee gis soog a gis doomi sëñ Tuubaa waaye maay sëñ Tuubaa loolu damay wax toujours ne Cheikh Amadou Fadlu rek moo ko mos a wax ci njaboot sëriñ bi keneen ku mu mën a doon ci njaboot sëriñ bi dañ naan diw mooy sëñ Tuubaa waaye maay sëñ Tuubaa moom kenn mësu ko wax ku dul Cheikh Amadou Fadlu waaye njaboot sëñ Tuubaa yëpp noonu la demee ndax sëriñ bi kenn xamul lu mu doon ndax njabootam kenn ku ci ne koo ci gën a jege da nga naan kii moom mooy sëñ Tuubaa rek kii moom mooy sëñ Tuubaa waaye moom moo toll noonu tëjaliyaat yi mu def ci ñëpp daal di ko commencé Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Amadou Mourtada mag ñi ñu yar kenn ku ci nekk da nga naan diw moom kooku mooy sëñ Tuubaa nit mënu ko ëpp ci kaw suuf waaye Cheikh Amadou Fadlu nag am mandarga mu feeñ lii wane ne liggéeyal sëñ Tuubaa yemut ak dara mooy jaboot sëñ Tuubaa yëpp ni sëñ Fallou def noonu lañ def waaye sëñ Fallou nag da cee am moom dafa am lu ko firndeel lu wér bu dul dara sax di mbind moo xam ne bind na ko bàyyi fa képp kuy waxtaanee la mën a jaar ci mbind moom li nga xamee ne waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ dañuy wax ne mag ñi am ngërëmul sëñ Tuubaa yëpp de amuñu sikki sàkk ci ne am nañ ngërëmul sëñ Tuubaa waaye ngërëm mandeel Cheikh Ibrahima Sarr ci sëñ Tuubaa kenn du ko lam-laamee ndax sëñ Tuubaa da koo bind bàyyi ko fi mooy ba itam yooyu mu wax jazaka ya xillu Ibrahima mawlaaka ba ci bi mu koy mujj wax ne ko faalan bi annaka indi zu ridan abadan faalan bi annaka indi zu ridan abadan na nga xam ne yow fi man ku ñu gërëm nga ba faw kon kooku ngërëmam kenn lam-laamee ko waaye Cheikh Amadou Fadlu ak jaayante mag sëñ Tuubaa kenn lam-laamee ko ndax dafa bind mbind mu ko firndeel muy liggéeyal sëriñ bi ba bi sëriñ bi di dellu ci ngërëmul boromam mi ngi ko fekk mu nekk ndindi nga xam ne daara jooju ci ndigalu sëriñ bi sanc la woon ko foofa mu nekkoon fa ba ci guddi googu nee nañu keroog bi sëriñ bi ñëwee biñ ko indee Touba Cheikh Amadou Fadlu nga xam ne Cheikh Amadou Fadlu jóge na ndindi ñëw sëñ Mbàkke bu sa jóge Gédé ñëw sëñ Massamba ak mag yi murit yi fa jege ñëpp ñëw ba ci Cheikh Abdou Lahad sax boobu mi ngi woon Touba di jàng ci sëñ Assane Jaxate moom it ñëw na ca jotaay ba ak nam ci ñëwee ñi mu yéeme waaye Cheikh Amadou Fadlu wax nañ keroog sukk na ci kanam sëriñ bi daan ne ko Mbàkke nii nga ñëwee tey ne ko Mbàkke nii nga ñëwee tey wax ko mu ñett yoon daal di jooy waaw mag ñi koy defal mu ne waaw jooy rek ma dese waay lii laa ko desee waaw waaye ginnaaw loolu nag ci la ñu sóoru nag fas yéene liggéey sëñ Tuubaa boobu di wéy ba faw ndax sëriñ bi teg na leen ci teguwaay boo xam ne la mu waxoon ne hadaaniya rahimu la adillu wa an sabilillahi la udallu suñu borom gindi na ma ba ma tegu ci yoon woo xam ne du ma sànk kenn ku ànd ak man noonu nii la waxee ak njabootam ne teg naa leen ci yoon woo xam ne duñ sànku ku ànd ak ñoom duñ la réeral Cheikh Amadou Fadlu tegu ci yoon boobu bi suñu noppee ji sëriñ bi nga xam ne ak taalibe rek moo ko ñor te moom la jàng ndax dafa wax ne ñaar moom ci ñaar rek laa koy jàng Cheikh Amadou Fadlu ak taalibeem dafa wax ne ci Cheikh Rafal rek laay jànge ak taalibe ak muñ ci suuf rek laa koy jànge xam ngeen ne ak taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall yem waaye la ci moo ko jàngale ci yoon wi muñ moom suuf lim ci attan xamuñu mel ni mbindeef ci mbindeef yàlla yi mu ko attan Cheikh Amadou Fadlu déggal lii moo tax am na ku mos a ñëw ci moom ne ko man de sëñ Fallu dama bëggoon man daal lu tax nit ñi la bëggee looloo ma jaaxal sëñ Fallu ne ko waaw attan seen i bang-bang rek attan seen i bang-bang rek buñ ñëwee ci liggéey bi mu liggéeyal sëñ Tuubaa mooy dund ak gépp moom liggéeyal sëñ Tuubaa mosul bëgg dara wax nañ ni sax bi muy liggéey jumaa ji am na ku ko mos a indil ab capture fekk mu génn ginnaaw tàkkusaan toog ci buntu këram boobu jàkkaarloog jumaa ji yor kurusam am ku ko fekk foofa daal di ko jox hadiya ab capture bu rafet mag ñaa ngi toog capture bu rafet bu ànd ak ay kaas fekk na boobu mi ngi yor kurus am ci taalibe ko ne capture bii de neex naa xelle lool café ngoon waaye Sëñ Fallu boobu mi ngi yor kurus bu mën ta wax sax waaye da ko joxañ joxañ capture bi daal ne ko joxañ jumaa ji joxañ capture bi joxañ jumaa ji góor gi daal di net baamuwaat loolu Sëñ Fallu joxañaat capture bi joxañ jumaa ji bi mu noppee da ko wax ne ko waaw waaye kenn talut a xelli dara kenn talut fee xororal ci liggéey bii yeggul daal ne yóbbul ma ko ci jaba nga xool lu mën a jar ñu def ko ci jumaa ji nga xam ne
manto mu ko nit jox ak dal lu ko nit jox lépp lu rafet lu mën a jar dara lu ko nit mos a jox ci liggéey Sëriñ Tuubaa boobu la koy def lim sanc ci ay daara mën na fanweeri daara daan bay mbay moo xam ne nii Sénégal amul menn mbindeef fu fi daan bay lu toll noonu waaye bañ na ko ba bu daan ji am jiwu danaan wax ne lépp loo xam ne bu ci ñoree du ma ko def ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi yàlla na mel ni xorom lépp loo xam ne bu ci ñoree du ma ko def ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi yàlla na mel ni xorom loo xam ne fas na ne ko yéen def ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nag moom na baax waaye lépp lu mos a bay moom suñu borom def na ca barke ba mu taxawal liggéey bu rëy bi nga xam ne ay millions yu bare bari moom la def ci jumaa ji ay millions yu bari moom la ajal makka ci aw nit ndax lu man ñetti téeméeri nit ak lu topp Sëñ Fallu ajal na leen makk lim maye ci ay oto lim fay ci ay ordonnance lim taxawu ay nit yoo xam ne bu dul woon ak moom seen saggeeku seen sutura xotteeku te loolu boo ko dul lim doo ko mën a lim kon dundam gépp da koo jeexal ci liggéeyal sëriñ bi taalibe yi Sëñ Tuubaa yi jikko ju rafet jikko ji nga xam ne Sëñ Tuubaa moom la taggee suñ borom sax moo ko njëkk a taggee yonent bi saa salama Sëñ Tuubaa taggee ko yonent bi saa salama nasihun bila gishin alimun muallamun saxiyun bila mannin kalaaman yu layinu loolu Sëñ Tuubaa taggee na ko yonent bi saa salama muy jikko yu rëy nasihun bila gishin koo xam ne day laaye biir fu mu toll laaye biir du bodd kenn du mer du dal ci kaw kenn du xotti benn sutura alimun muallamun ndax doon aji xam ju mën a xamle ndax xam ak xamle ñaari mbir lay bokkul baraana aji xam waaye ku jàng ba noppi waaye mënul jàngale waaye Cheikh Fadul dafa mënoon jàngale ndax danaan xacc lu sori jegeel la ko ci say bët ci njàngin ci jàngale mo woo xam ne daanaka ñu ngi koy fekk ci nit ñi ku dul moom bariwul ñenn rek la ko yàlla may ci nit ñi saxiyum bila manin mu nekkoon aji tab boo xam ne nit day ñëw di ko wax loo xam ne leer na ko ne lii du dëgg waaye day nangu rek mu nax ko ngir bëgg ko dimbale koo xam ne waxuma la dara waaye boo nekkoon fa gën a sori ci àdduna di xalaat mu jëmee ci moom rek mën na laa tontu ci say xalaat boo ñëwee ba di ko wax ci ay noppam lu dul dëgg mu di ànd ak yow bëgg laa dimbalee tax loolu buñ ko doon waxtaane yu bare feeñ na ci mu bari woon koo xam ne jikkoom mooy am cër bu rëy waaye wàcc ànd ak nit ñi daan ko fokk sax mu doonoon ku bari ay fo di mel ni kuy tooñante mag ñi ak di waxtaan kenn ku nekk mu tuddee la tur bokk rek ci turam yooyu Cheikh Amadou Bachir wax nañ ne Cheikh Amadou Bachir mi nga xam ne rakkam la Sëñ Fall daana ko woy bàyyi sikkim dafa daan woowee ak bas ba ci junne bii ñuy tuddee bas Cheikh Amadou Fadilou moo ko tuddee woon Sëñ Bachirou ndax ci jamono yooyu Sëñ Bachirou mosul nu yokk Cheikh Amadou Fadilou te bàyyiwul junne ci loxoom ba Cheikh Amadou Fadilou tuddee ko bas ak yu bare ak galas ba ci galasam ji wax nañu ne daan wax ne ku am mag ju mel ni Cheikh Moustapha am rakk ju mel ni Cheikh Amadou Bachir dara warul la da nga naan galas rek ci seen diggante mu nekkoon hakim boo xam ne wax yu bari daana ko loolu moom ku ci doon Sëñ Tuubaa la ndax Sëñ Tuubaa tontu yi dënnam moo doon dencuwaayu tontu jawaab yi waaw dënnu sëriñ bi moo doon dencuwaayu tontu yi nga xam ne lépp loo mas a am ay laaj ñëw di ko laaj sëriñ bi day mel ni da ko bindoon di la xaar loolu Cheikh Amadou Fadul doom na ko ci bu baax diggante moom njabootu Sëñ Tuubaa loolu li ciy firnde mooy fépp foo dem ci këri Sëñ Tuubaa yi di nga fa fekk am Cheikh Amadou Fadul fépp foo dem commencé ko ci kër Cheikh Amadou Mourtada ba ci kër Cheikh Moustapha ba ci kër Cheikh Amadou Mourtada foofu dem di nga fekk waaye moom tamit dafa nawloo woon njabootu Sëñ Tuubaa yi ak taalibe yi Sëñ Tuubaa yi ba ci am na ci ab sëriñ buy tuddee doomam ab taalibeem doomam ci Cheikh Amadou Fadul lañ ko gisee Cheikh Amadou Fadul tuddee na maam Cheikh Ibrahima Fall tuddee na sëñ Modou Awa Balla tuddee na sëñ Modou Mamoun ñooñu ñëpp ay njabootam la nitu jàmm la woon nitu jàmm ak bëgg askan yi ak rawatina Afrique intégration africaine Sëñ Fallu def na ci loo xam ne nii yombut a gis ku ko def ndax Cheikh Amadou Fadilou da nga dem ci njaboot bi fekk ci Sirif Pantamadi kilifa dina la woon dëkkoon Guinée di nga dem ci kër Cheikh Amadou Fadilou tudd fa fekk fa Cheikh Amadou Rafaay muy nekk nit yàlla koo xam ne Bagdad la dëkkoon di nga ci fekk Cheikh Amadou Fadilou nga fekk Cheikh Ahmad al Badawi muy nit ku yàlla koo xam ne mu nga dëkkoon ca Misra kon li ma wax ne Cheikh Amadou Fadilou nitu jàmm gi mu doonoon loolu kenn buñ ñëwee nag ci diggante moom ci yërmandeem wala ñu ñëw ci jege gu mu jegoon boromam Cheikh Amadou Fadilou
dafa bokk ci xej ji yàlla yu mag yi ndax doomi Sëriñ Tuubaa yëpp ay nitu yàlla lañu ndax sëriñ bi dafa wax ne njabootam ñu njëkk ñi ñi nga xam ne dañoo gën a àdduna lu jiitu géej gi ñooñu moom seen kas bu ak xidma moo leen di may lu ñu am loolu nag Cheikh Fadul da cee def loo xam ne nii dundam yëpp ci loolu la ko ñi nga xam ne dañoo ñëw ginnaaw jéb gi ñëpp nag ñoom dañoo ñëwaale seen wilaaya kon njaboot Sëriñ Tuubaa noonu lañu demee Cheikh Fadul nag dama wax ne moom ci boppam li mu toggoo woon ci jaamu yàlla ak turu yàlla moo tax moom ci boppam wax nañ ne Cheikh Fadul daan wax ne bu juddoo woon te pël ga sax du ko tee doon dara bu juddoo woon te pël ga sax du ko tee doon dara rawatina nag bi mu ñëwee fekk nga xam ne wolof dañuy wax ne picc bu juddoo ci mu tàgg bu naawul jaaxali bokkam mu ñëw gane àdduna fi mu gane àdduna turu yàlla si Cheikh Fadul kenn la ci woon wax nañ am turu yàlla woo xam ne Cheikh Fadul turu yàlla wi ñuy wax Latif wax nañ Cheikh Fadul liggéey na ko fanweeri at yoo xam ne nii am xaw yu la koy liggéey muy 16641 yaakaar naa moom la ko daan liggéey fanweeri at yu toftaloo yoo xam ne ni bis bu yàlla sax te du tee muy jàng ñaar fukki isi bi alquranam du tee muy julli juróom fukki rakka la daan julli ci bis du tee li mu daan liggéey ak di ko jox hadiya ak di dajeeg nit ñi di leen dimbale ci zahir ak ci baatin lépp di dox noonu la nekkoon nitu njariñ goo xam ne bi mu fi jógee warsagam wu yaatu woowu ak liggéeyam bu rëy woowu yëpp lam daan wax ci ay waxam loolu ñu fekk ci ay jëfam te daan wax ne adduna lépp tey la démb weesu na suba ñëwagul kon adduna lépp tey la boo amee fukk lekkal juróom-ñett yi bàyyi ñaar yi lekk juróom-ñett yi nag mooy dimbale ci jaam yàlla yi waaye denc ay compte bancaire yu bare ay nit nekk fi sa kanam di tumaranke bay tumaranke ci luñ lekk nga di ko seetaan loolu de wuute na lool ak Cheikh Ahmadou Fadul am na mu daan dundee Cheikh Ahmadou Fadul moom lañ gis mu tabaxal yàlla néegu yàlla boo xam ne nii ay millions la ci def te moom ci ay barag la dëkkoon Cheikh Ahmadou Fadul moo daan dank ay millions di ci dimbale nit ñi nga fekk waa këram ñuy tumaranke di tumaranke bay tumaranke ci njël lu mu joxe ci biir këram Cheikh Ahmadou Fadul dund na ci Cheikh Abdoul Karim mii nga xam ne ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yàggal ko fi te may ko wér wax na ne ci xilaaf ak sëñ Fallou daan na sol mbubb ba mu xotteeku ci ay jëmm loolu lépp nag ngir taxawu mbindeef yàlla yi kon Cheikh Ahmadou Fadul bu fekkoon ne sa waxtaan bi sax dafa maa bett waaye konoon dinaa la ci indi ay maraaji yu bari ci loo xam ne ay boromi xam-xam ñoo ko wax ci moom fii ci réew mi waaye ay boromi xam-xam ñoo ko wax ñoo xam ne ulama ushinqatain woy nañ ko ay woy yu bari ci arab waa réew mi woy nañ ko woy yu bari ci arab ak ci wolof bokk na ci cheikh foofu laa jeexalee sëñ Moussa Ka Cheikh Moussa Ka mi nga xam ne woy na Sëñ Tuubaa ku xam yoonu murid rek xam ne mooy werekaanu Sëñ Tuubaa bi mu koy melal dafa wax ne allah zul fadlin azim ku mu jox ngëneel deefu la yem fadlu mooy fadlum azim turam bi doy na xarma bi yaay doomi shamsin wa qawa mu ko waxee yaay doomi shamsin wa qamar mbàkke mbusoo bi duñ ko jar yaa namp yaari weeni ngor yaay bambatee ci xarma bi kooku mooy Cheikh Ahmadou Fadlu géej la goo xam ne te mënu ko waxtaanee diggante moom alquran waxtaan la wudul jeex diggante moom njabootu sëriñ bi waxtaan la wudul jeex diggante moom taalibe yi ak julli ci réew mi waxtaan la wudul jeex diggante moom liggéey diggante moom yërmande diggante moom xikma waxtaan la wudul jeex kon Cheikh Ahmadou Fadlu mooy nit la koo xam ne moom daal gàcceel na ak géej ndax géej gu ne day am tefe te géeju Cheikh Ahmadou Fadlu moom baxrun laa saaxila lahu kon nag ñu ngi ñaan sama borom mu defal ñu tawfeex ba bis bii ñu yàgg koo teewee te seen rajo bi sama borom def ci tawfeex te yëkkati ko ba mu bokk ci wanewukaay yi nga xam ne ñoo gën a kawe ci réew mi yow Seydina Youssouf suñu borom taxawu la ci barkeb alquran di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaqa suñu borom guddalu fanam te may ko wér Cheikh Abdou Baraka mi nga xam ne moo fi nekk Cheikh Ahmadou Fadlu ak mboolem jabar Cheikh Ahmadou Fadlu suñu borom guddal seenu fan te may leen wér ñu nuyu ñëpp di ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.